Fall waaw sëñ Moustapha ma ngi noonu ñëw ci liggéey bi moom it ànd ak sëriñ bi ak mbooloo mi sëñ bi yëpp àndal yëpp waaw Fall sëñ Moustapha ñu ngi lay siyaar baax a baax ñoo ngi fi Touba Ndar Fall Daaru Nayim waaw sëñ Moustapha waaw tey dañoo àndikoon waaw ànd ak ku tedd ki ñëwoon ci daaraam bi nekk fii ci Lagos pour ñëwoon yeesal ko mel ne lu ko xaw a yëkkateeg yu demee noonu fii ci Daaru Nayim Daaru Nayim daara ji nag Daaru Nayim la ko tuddee wallaay ndeysaan daara ji nag di loo xamante ne bi moom képp koo xamante ne bi Baay Faal nga rek war a mën a ñëw barkeelu si wallaay ndax am naa yaakaar ne ku ñëw njëriñul àdduna ak alaaxira la lay jural wallaay ndeysaan dëgg la koo xamante ne bi daal gis nga ne Cheikh Ibra Fall bëgg nga ci cër waaw war nga fay teg sa tànk barkeelu ci liggéey bi ndax bu ñu fàtte ne jàmbaari Cheikh Ibra mooy borom fii te moom léppam Cheikh Ibra la Cheikh Ibra la wallaay lu mu am Cheikh Ibra la lu mu am Cheikh Ibra la koy jox wallaay dëgg la buggul oto buggul yére déedéet buggul xaalis ci banque bëggul dara buggul dara wallaay li mu bëgg daal mooy na Cheikh Ibra am li waaw wallaay liggéeyal Cheikh Ibra Cheikh Ibra amee li mu bëgg rek moom lépp sotti wallaay ndeysaan dëgg la de ba tax na fépp foo xamante ne bi suñ borom lal na fi suufam mu bëgg faa dekkal jenn daara joo xamante ne bi daf koy def taalibe Serigne Touba yi yëpp di ñëw di fa dallu si di fa jëriñu di fa jaamu si yàlla di fa dundal diine wallaay ndeysaan moom ci loolu rek lay dox wallaay ndeysaan wax dëgg yàlla doxin wi Cheikh Ahmadul Khadim doon doxe maamam Cheikh Ibra daan ko doxe wax dëgg yàlla mi ngi ci tànk yooyu alhamdulilah diine moom dundewu ko wallaay dëgg la da koy dundal wallaay dëgg la làkkalu bi diin moom nekkul foofu wallaay day dundal diine mais dundewul diine waaw wallaay ndax ki nga xamante ne bi dafay dunde diine mooy ki nga xamante ne bi alal ji rek a ko ñor alay sawa sharha loolu doo nga ko ñor wallaay waaye ki nga xamante ne bi nag moom lekkul naanul solul yi rek jëndul oto lu mu am da koy delloo ci taalibe Serigne Touba wallaay ndeysaan waaw tamit ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Mountakha ëpp ko ay responsabilité déedéet yàlla te it foo ko fekk rek muy gën a woyof ci kanamu ñëpp wallaay ndeysaan wallaay fekk muy gën a woyof ci kanamu ñëpp wallaay ndeysaan moom laa la mun a xamal ne la kilifa la goo xam ne taalibeem bu jóg agsi ci moom wallaay dëgg la wallaay te ñi ñu fi rang mënuñoo fexe ba àgg ci ñoom moo leen ëpp mbooloo ëpp ay responsabilité wallaay dëgg la waaye gis nga ne moom taalibeem bu jóg ñëw agsi ci moom di kaf ak moom di ree ak moom wallaay dëgg la loolu lu jafe la wallaay yombul loolu nag ak ubbi koom la waaw bu tëju woon nit loolu du am ko taalibe yi déedéet dan taalibe du ko am waaye comme que nag yàlla suñu borom baaxee na leen baaxee ñu ñun ñëpp ba muy sunu kilifa dañ ko gën a jàpp wallaay dëgg la gën koo fonk gën koo warmaal wallaay te di ko ñaanal mu yàgg fi lool amiin yaa rabbi ba yan bi nga xamante ne bi amiin maamam yan na ko amiin baayam yan ko amiin te it duñ ko ci seetaan déedéet waaye mu àggale ko fa mu ko bëgg a jël amiin mu woyof lool ñoo ngi ko koy ñaanal amiin yaa rabbi barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul amiin yaa rabbi lii nag yàlla na ko sant ak jàmm amiin yaa rabbi na ko sant ak jàmm amiin yaa rabbi mu dundal fi diine comme ni mu ko fi bëgg a dundal amiin yaa rabbi taxawal fi dem ba Cheikh Ibra yilif secteur bi yëpp amiin yaa rabbi amiin waay Cheikh Moustapha loolu rek la daara ji di jëriñ amiin waaw wallaay loolu rek la daara ji di jëriñ wallaay yàlla na fi bari lool amiin yaa rabbi amiin Cheikh Moustapha amiin yaa rabbi Cheikh Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Moustapha macha allah am na solo jërëjëf